Blan ak ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccu waay yéen it di nuyu mbooloom population bu mbir kilaam. Dëkk la bi nga xam ni njàngum alxuraan bi am na fi doole lool, njàngum alxuraan bi am na fi doole lool. Ñu gis aussi ni mbir kilaam li ci ëpp ci sunu xale yi ci daara yi la nekk. Ndaxte waxoon naa que keroog ni ñaari téeméeri village ak ñaar fukk ak juróom ñaar, bu nu xoolee si dëkk yooyu presque téeméer ak ñett ñoom ñoo am ay école. Fi ci ëpp daara yi ñoo fi nekk. Ci loolu état bi doon na jóg pour moderniser daara yi. Ñun daanaka ci IEF yi ëppale ay daara moderne lañ bokk, daanaka ñun am na ñaar fukk ak ñaar. Franco arabe yi aussi muy modèle alternative ñun aussi am nañ si 18 donc de manière publique ak benn privé. Donc loolu nag ñu ni kon nañ jóg au moins xool excellence ba fa nekk. Excellence bi ñu xoolee ko si ñaari pàcc muy mokkal alxuraan bi muy aussi sirra ak yeneen i matières yi nga xam ne ñoo ngi ko def si yenn franco arabe. Pour wan waajur yi ni leen rek état bi modernisation bi moderniser daara yi terewul ni alxuraan ba daan ban daan nit ñi daan mokkal sa daara yi am na fa. Du ni rek état bi dugg na ci daara yi donc daara yi jàngatuñu. Wan aussi ni modèle alternative bi ñu indi muy école franco arabe yi foofu aussi ñoo ngi fay mokkal alxuraan, xale yi aussi ñoo fay am xam-xamu diine. Ñoo ngi fay jàng làkku arab, ñoo ngi fay jàng seen diine, ñoo ngi fay mokkal aussi alxuraan. Loolu lañ bëggoon wan waa population bi. Ñu organisé woon concours de récital de Coran bi boole jongante ñële muy ñi nga xam ne ñoo nekk si daara yi te mokkal lépp alxuraan ñu tuddeen xaafis. Jëlaat beneen wàll bi aussi gis nga xam ñoo digg doomu ñi nga xam ne mokkal nañ as lëf si alxuraan ñu tuddeen noo xaafis ñooñu aussi ñu jongante si seen biir. Ñu jël aussi ñi nekk si école franco arabe yi ñooñu aussi ñu jongante seen biir si mokkal alxuraan si sirra ak yeneen discipline yi nga xam ne neen jàngal. Loolu moom moo doon taxoon ñu def ko ngir aussi sargal xale yi nga xam ne gën nañ ci ràññeeku. Loolu moom mooy suñu wargor. Li ma la waxoon sànq rek ni la état defini na politique am ñun buñ si dugg rek c' est à dire ñun defuñu li ñu war. Donc daara yi si ñun lañ bokk te pour wax leen rek jàppale bi ñu jëm si ñoom mooy képp ku nga xam ni décidé nga moderniser sa daara daan la jàppale si nan ngay dox ba am këyit yi di jàppale aussi ba dugal la si ba sa daara moderniser wu ñu benn. Ñaareel bi aussi fas yéene nañu aussi jéem a dimbali ñi nga xam ne ñoo ngi jàngale alxuraan si biir daara yi formé leen si taj wi ndax demande bu mag la si ñoom. Bi ñu defee première édition muy sélection yi di def phase pré sélection yi borom daara yu bëri dañ ne IEF est ce que mën loo ni dimbale suñuy ñi nga xam ñoo ngi jàngale si daara yi ñu defal leen formation pour taj wi. Léegi nag ñoo ngi ci donc loolu mooy premier chantier bi nga xam nar nañ ko bay si wàllu daara yi. Fexe formel leen ñi nga xam ne kat ñoom ñooy jàngale alxuraan parce que naam jàng nañu ba mokkal alxuraan nekk lépp mais jàngu alxuraan aussi dafa am ay dafa am ay façon ak façon yi xam ni képp kuy jàngale alxuraan war nga ko mën a moos ndar képp loolu yëpp ba ëllëg dara bañ la bett. Donc loolu daal ñoo ngi ci lépp li nga xam ne tey ñoo ngi koy def si école traditionnelle yi bëgg nañ def lu ko ëpp wala lu tolloog moom si daara yi ak aussi si yeneen structures yi nga xam ne état bi mi ngi siy jéem a bay waaraw. Waaw li ko war a moom dama mos a gëm ni rek li sama mbokk ma Golbert Diagne doon wax dëkk si dëkk bi defar dëkk ba moom gëm yal na ko yàlla yërëm te loolu muy slogan bu rëy ci man. Donc bu ma jógee tey ñu jël initiative pour def li nga xam ne pour dëkk bi la pour la première fois mënuma daw naan damay wut wàllu fene mënuma ko. Dama naan kat naa ko wax waa dëkk bi seen mbir la ñoom ñoo ko moom ndax diggante bi ma koy organiser mën nañ ma affecté donc si ñoom lay des. Donc looloo tax ma ni ressource endogène lañ soxla. Bu ko maire yi porté bu may def dara bu ko maire yi porté wul président de conseil départemental porté wu ko le préfet porté wu ko kooku moom jaruñu suy xuus. Donc loo tax ma ni wax na ma ba taay ni ma demal wute ay sponsor ma ni déedéet. Ñu ni ma demal am na ministre yu dëkk si yeneen dëkk yi yeneen département yi dem fa boo fa demee léegi ñu jox li nga soxla man leen deew ma dama bëgg. Wax ko fa ma ko war waxee muy def CDD ak préfet ak maire yi topp leen ak sama téléphone wax leen ni lii seen mbir la bu bis baa boobu nag ma toog ma évaluer xool ndagam liñ ci bëggoon am nañ ko. Mais nag li nga waxoon sànq am na on a une satisfaction. La satisfaction fan la gën a jóge mooy tey maire yépp
and sen gannaaw président conseil départemental engagé wuna ñom ni li tay don na ton sen mbir ba dan ko inscrire sen budget bi xam tay chaque année mu mëna am fi ci mbir kilan ñu fétal xalé yi nga xam ñu nek ci daara yi ba jëm ci dem ci benen journée d'excellence bu mag bi nga xam ne mbolom ñepp nga xam dañu yëngatu ci école ñu mëna len ci sargal donc lolu je pense que s'il y a une satisfaction satisfaction bu mag la ñu fatali ne aussi ci bis bobu ben nit bin fi indi bi nga xam ne tay bokul mbir kilan indi ko fi muy le professeur l'imam Hassan Seck borom xam xam bu reuy bi ñukay ñaanal yalla momit yalla wëral ko ñokay sargal c'était pour au moins wone modèle de réussite dans l'apprentissage du Coran allié aussi à l'apprentissage à la vie professionnelle manam ki xam tay ndaw état bi la di professeur comme ñun di jangale ko comme ñun ñu wone modèle ni xam xamam famu tollu won ko nit ñi ni kat c'est possible mën nga ndar kep alcorane mokal ko lepp mokal lepp li nga xamne moy xam xamu diine nek aussi ci di jangale ci nguur gi donc modèle bobu lañ bëggon woné lo tax ñu jëli kenn ku nga xamne nekku ci dëkk bi mu nek fenen réussir ñu woné ka mais lén liste des yépp ressource endogène c'est-à-dire wa dëkk bi lañ won ñom ñokay défa sen bop woné nan aussi lepp li nga xamne lo doon waro woné ñu leen di jaajeufal vraiment ndax té l'autre satisfaction c'est surtout la présence des autorités parce que tay fu préfet ñëwé and ak adjoint mais le président conseil départemental ñeu téwal bopom tous les maires du département sur les 8 à part 2 té 2 dañu représenter ñëpp ñëw nañu donc lool rek ma la sat grand service tay buñ ko organiser won ñu indi no un représentant wala peut ñom téwu na fa bis bi du taru té bo sañé kat solo bi mo waro am du ko am mais sen téway rek wone na ni vraiment on est très très satisfait si organisation du ñak nak mo am ay impair mais yoyu buñ togué évaluation avec le comité on va essayer de voir nous koy gëna organiser mo gëna ni ci pour solo rek mom moy vraiment ñu japp ci jangale mi parce que mom moy pilier bi jitu ci lepp jang bi su taxawé rek yenen chaîne mayon wu société bi yépp day taxaw jang bi fi ci école traditionnelle jang bi ci daara yi jang bi aussi ci mag ñi jang bi aussi ci formation professionnelle donc autorité ñu lay ñaan rek ñom ñepp ñu japp ci parce que jang mi compétence transférée la lepp li nga xamne ñong koy def ñu waxtaan ci ngir rek jarignu dekk bi le chantier yi waxon naka legui moy pérenniser le concours de récital de Coran moy aussi organiser des journées de l'excellence parce que xol nañ ni yef mbir kilan bu juddo ba legui musul am aussi journée de l'excellence donc lolu aussi fassiyene ci sun chantier yi ñew ñu aussi mo ñu ñongal ko mo gëna baax mais aussi surtout benen chantier bi mak bi ci bi stop mom moy fexé ba xalé yi aussi adopter les filières scientifiques bëgg nañ ko commencer depuis le préscolaire fexé di détecter xalé yi nga xamni tay ñom am nañ don un peu de scientificité dem ci élémentaire bu xol xalé yi xamni am nañ ci touti ay prédisposition ñu gën leen renforcer wut benn fu leen di encadrer dem ba sa collège ba dénk ko wa lycée wa IA continuer sen liguel lima leen di wax surtout mom moy d'abord di leen féliciter quoi di leen féliciter parce que ay nit bu ñu joggé ba créer dara mën lo rek lu dul sante leen féliciter vraiment de cette nouvelle création mais aussi di leen encourager quand même ndax té dugg ci entreprise metti na lool créer entreprise metti na lool mais nak fit ak ciom ak détermination rek mom mo koy maye té yalla leen yalla may lu mel non leneen li aussi moy vraiment remercier le système TY parce que c'était pas évident ngen dégg événement aussi jog ñew couvrir événement bi ñoo lay satlé da ndax aussi damay wax faral di wax les chaînes wala radio wala ki fi nek len yeen war daw yi fekki information bu len xaar information di ñew len amna dara ñew len parce que ku fa ñew rek déjà mën nga fa tirer li nga xam tay da ak man partager avec la population surtout di len ñaan ngen gëna travailler dans le professionnalisme gën djégué population bi gën xol aussi les problèmes yi nga xam tay mom la population bi gëna soxla ken di len koy jox bu lor bu boba amé rek audience bi dana gëna ré di ñaanal yalla yok chaîne bi ba mu nek chaîne bi xam ce sera regardé tout le monde partout dans le monde et partout aussi au-delà du Sénégal je crois que lool la li reste rek mom moy di gërëm ñëpp di sante ñëpp di ñaan ñëpp rek ñu japp ci ñaanal aussi xalé nga xam ñom ño nek ci examen aussi ñi wa ñek CFA ñi nek BFM ñi def bac ñu ñaanal len di talasson loxo population den wax rek ñun
seen ndongalanu bi nga xam dañu fi indi pour ñu liggéeyal leen. Loolu rek moom moo ñu fi indi. Yàlla na yàlla kattanal kattanal aussi ñu mën ko mën a jaar. Merci beaucoup.